auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wala hawla wala quwata illa billahi aliyil azim rabbi sahri sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokk internet yi ñuy suivre ci Lansar TV seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye moo dellu siwaat nag ci émission bu am solo bi nga xamante ni ñi ngi koy jagleel suuratu Yaasin ci joxe ay njariñ ay secret yoo xam ni doomu aadama yi mën nañ ci jariñu ñu am objectif nag mooy def ko ay vidéo yu gàtt yu tuuti yoo xamante ni kiy dégg dina ko mën a jariñ te du jël temps waaw bu ko defee mu nekk vidéo yu ndaw a ndaw rek yoo xam ne ay njariñ kese lay làmboo ci loolu nag moo taxoon ñu décider dagg ko def ko par ay aaya bu nekk ñu indil leen lañ ca xam ci suuratu Yaasin nii lañ ko bëgg a toppee nag ba nga xamante ni suuratu Yaasin jeex na saar bi jeex na waaye nag waxoon nañ leen ni ci saar yi nga xamante ni dafa xaw am ay complication tuuti am ay xaatim ak yenn rawxaan yi yooyu dañ koy xaw di sauté duñ leen ko faral di jox ndax day compliqué ci ñeneen ñi seen niveau du fa egg pour dagg xaatim yi ak yu demee noonu moo tax yooyu dañ koy xaw a sot moo tax bu ngeen seetaanee vidéo yi parfois di ngeen gis yenn aaya yoo xam ne xëy na indiwuñ ko kon ngeen xam ne loolu moo ci nekk mais daal liñ ci mën a joxe loo xamante ni rek dina yomb ci nit ki te bu ko defee gis njëriñ dañ ko jox nëbbuñu ci dara laajuñ ci dara xam def ñaan yàlla rek moom def ko barkeel. tey nag ñu indi leen benn aaya bu am solo bu ñuy wax wa xalaqnaa lahum min mislihi maa yarkabuuna aaya boobu tey moom la leen indil dina wax ni képp koo xam ni bind nga ko ñeent fukki yoon ak benn muy 41 fois nga di ko naan bind ko 41 fois di ci sangu waxtu farata wu ne nga wérd ko 41 fois 41 mi ngi nekk ci waxtu yu juróom saa boo jullee mu ne waxtu yu juróom mooy boo jullee suba boo jullee tisbaar boo jullee takusaan boo jullee timis ak boo jullee gée boo jullee pare wala ngay jóg fi ngay toog li ci ëpp moo gën nga jàng ko ñeent fukki yoon ak benn su fekkee dañ ci jublu waruwaay mooy lu mel ni am oto wala lu mel ni am ay fas wala jur peut-être xëy na maanaam waruwaay rek yàlla mën na la ko yombale incha allah kon ñi nga sama genre yi nga xam ne xëy na amaguñu oto buñ ko bëggee rek dañ koy faral di def suñ koy def nag yàlla mën na leen koy yombal waxuñu ne ku ko def am ko waaye nag yàlla mën na la koy yombal saa nit ñi tamit foog ñuy xam dégg wax waaw mën na la koy yombal ba boo koy wut wala boo koy am ci lu yomb nga koy am wala mu bett la sax xëy na donc loolu la ñuy wax waaye waxuñu rek ku ko def am ko waaye tamit da nga ciy sax mooy da nga ciy nekk nag yàgg ci yàlla mën na la indil xéwal googu mën nga jekk ba ci yàgg ñu jaay la oto bu yomb mën nga jekk ba ci yàgg ñu may la oto mën nga jekk ba ci yàgg ñu wax la oto boo xam di nga xam ne lii occasion nga ko amee yooyu yëpp di ci xeetu jàppandal la waaw mais nag nit ñi ñoo xam ni ñuy déggee parfois mooy xaw a jafe su ko defee nag képp koo xam ne bëgg nga loolu yomb la xam nga sax ci di ko jàng werd ñeent fukki yoon ak benn boo jullee ba pare bind ko ñeent fukki yoon ak benn di ko naan di ci sangu incha allah yàlla mën na la jàppaleel ba lu mel ni waruwaay lu mel ni oto dina la yomb ci kàttanu yàlla ak mbaaxam naa sax di faral di wax ñi nga xamante ni xëy na ñi ngi def business oto sax suñ ko mënee di def it yàqalu leen dara du wàññi day yokk seen liggéey donc loolu leen indiloon tey ci suuratu Yaasin leen joxaat dig daje ci beneen vidéo wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.